نور الدارين في خدمة الحامي عن العارين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi amaat mbégte teewaat fii fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xamante ni moom la ñu duppee karaamati xattu yaddi te ñu jëmee ko ci mbindum Serigne Touba ak taalifam xasidaam yi ak jagle yi nga xamante ni moom la ci suñu borom def tey jii nag ñu am gan gu màgg gu tedd goo xamante ni naga ne daaw àndoon nañu ak moom ñu waxtaane xasida gu mag gi nga xamante ni mooy jaalibatul maraaxib waaye balaa ñuy àgg ci présenté ki nga xamante ni moom mooy suñu invité ñuy nuyu tey ziar bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir xalif général kullu murid ñaanal ku mu yàgg fi loolu te wér ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di ziar yi tamit mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñooy ëxlu xasida te di béggee xasida yi rawatina xasida yu mag yi nga xamante ni ñoom la ñuy fas yéene àndal tey jii tamit ñu tànn benn xasida goo xamante ni yaakaar naa ni dina yitteel jullit yëpp dina yitteel képp kuy gëstu ci wàllu xam-xam dina yitteel murid yi dina yitteel yi tamit kuréel yi nga xamante ni ñoom ñooy kuréelu xasida yi ñu tànn xasida gi nga xamante ni moom mooy Nooru Daarayni Nooru Daarayni di xasida gu am solo xasida gu rëy gu bari ngëneel goo xamante ni Cheikhul Khadim moo ko taalif waaye ngir waxtaane xasida googu nan la ko sëriñ bi taalifee ci yan anam ana lan la ci dëxëñ ci ay ngëneel loolu la ñu fas yéene seq jataay tey jii ak suñu sëriñ suñu xarit ñëpp miin ko ci télévision Touba TV muy sëriñ Abo Mbacké moom sëriñ Basiru Moor moom sëriñ moom soxna moom Maam Mor Jaara waaye sëriñ Abo Mbacké moom soxna Jabaara Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Touba Xaadim Rasul yaakaar naa ni ku mel noonu war naa mën a waxtaan ci xasida yi waaye ànd ak loolu lépp yi tamit mu gëstu jaar fi mu war a jaar ba géeju lool ci wàllu xam-xamu diine rawatina yi tamit ci wàllu siiraak lu nekk ngeen di ko dégg ci jataay yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci yoonu murit ba ci jataay yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee sëriñ bi moo xam muy alwafa ca daarul moxti moo xam muy kër sëñ son bi moo xam daal muy lépp loo xamante ni rek jataayu xam-xam la ñu di ko amal ci dëkk bii di Touba wala ci biir yoonu murit sëriñ Abo Basiru Moor am na fa cër te dina fa def taxawaay yoo xamante ni ñu am solo la kon sëriñ bi ginnaaw bi ñu amee mbégte dellu si waat àndaat ak yow jataay bi xam nañu ni sa waxtu xat na lool waaye nag saa bu ñu sàkkoo ci yow jataay yu mel nii nga ànd ci ak sawarte may ñu ko waaye tamit dañuy xam ne rek loolu lépp yi tamit bëgg a servir l'islam bëgg a tasaare xam-xam loolu rek moo la ci tax saa su nekk nga ci taxawaay bu am solo loolu ñu ngi ciy bég bu baax di la ci ñaanal nga am ci ngërëmu sa maam yu baax yooyu nga xamante moom la tudd te l'islam rek taxoon leen a jóg kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi ñu doog a dugg ci waxtaan wi. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëriñ Jibril ñoo ngi lay delloo nuyoo di nuyu bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp ni nga ko waxee di tàmbale lépp ci ki fi nekkal sëriñ bu mag bi di kilifa ak yoon wi di sëriñ Mountakha di ko ñaanal sunu borom dool di ko jàmm te dool di koy ndam di nuyu bu baax waa kër gi waa Touba TV tàmbale ko jëwriñ sëriñ Mbacké yu ba kër gi daj ñoo ngi dañu yëpp di ziare ñëpp di ndokkeel ñëpp itam ak jërëjëf sëñ Abo kon nag dañuy daal di dugg rek ci xasida gi tey jii ñu tànn xasida Nooru Daarayni lan nga ñu mën a wax ci xasida gi balaa ñuy tàmbali waa kay jërëjëf jëmmi naaw jataay bi day jataay xasida waaye karaamati xattu yat yi sëñ Tuubaa ne karaamaam mbootam léppam mooy xasaayid yi sunu borom defal ko ci itam loo xam ne gisuñ fu mu ko def ndax gannaaw alquran daanaka téere booy ubbi
du ko jàng mu dégg jaamu yàlla bëriwut ci fi nga koy gis man maanaam di jaamu yàlla ba noppi man caa amee nag loo xam ne mënoo koo amee ci lu dul alquran ak xadis ni ko sëñ Tuubaa waxee ne faqat gayra alquran wal xadis dem boobu xasida itam fa mu jëm mooy rek fa sëñ Tuubaa jëm sëñ Tuubaa daf ne lillahi war rasuli wal kitaabi kulliyati xaba bila ataabi ci yàlla la jëm ànd ak alquran ak yonente bi waxaat ko ila allahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu l kulla qalbi xaal kon ci yàlla la jëm foofee mu jëm nag wala xasaay di jëm génnul yàlla ak yonente bi nga xam ne ak bàkka lay doon ci sunu borom ak ñaan ko ak sant ko kañ ko waaye di julli ak a tàgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wal xasaay lépp nag dellu ci jaamu yàlla mu ne wajaxal xurufi kullaha ibada sama araf yëpp nañ ko def ñu jaamu yàlla am lépp jaamu yàlla la waaye mu ñaan borom mi ne ko xase yi nañ ko def ñoo xam ñu mel ne dañuy def daxawa ci lislaam dañuy def daxawa ni ko maanaam ni ko sama làmmiñ di defe nga xam ne daa wax na ko sama mbind defe maanaam ni may defee daxawa ci sama làmmiñ nanga ma def sama mbind muy def mu nekk daxawa ci man may def wajaal qilaami wa midaadi wal lisaan daayatan li dil jamaali bi xisaan waaye nag ba xisaan mooy bil maw'izatil xasana borom dafa waxoon borom yonente bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil xasana nay woote jëm ci yàlla mooy xasaa yi di waaye nag na ko defee ci masla ak lu rafet ak ni ko suñu borom digle woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasaa yi itam sëriñ bi xaajoon at mi te jagleel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf waaw xasida gi waaw ni nga ko waxee sunu moo yoroon suñu sëriñ bi dafa joxoon ak dundam yonent bi ndax di ko jaamoo boromam nag donc liggéeyal yonent bi di ko jaamoo boromam ni nga ko waxee mu xaaj nag at mi ñaari xaaj juróom benn weer yi mu ne te ko ciy tàgg yi muy julli ci moom man ko waxee ca Mawaahibu salaatu sitte marxi sitte taatihi batte maatisa yi bu ko defee wax na ko itam juróom benn weer yan juróom benn weer lay tagg ak yan juróom benn weer lay julli wax na ko ci biir xasida Nuuru Daarayni gi wax na ko ci ala alladi madaxtu min rasil xurum li saadisi shuhuri wa huwa man kaw nee na di ñaan yàlla mu julli ci yonante bi nga xam ne tagg naa ko ci li tàmbalee muharram ci laa koy tagg ba mujjug juróom benneelu weer wa muy jumaada thaniya te mooy maamu koor njaal bee nag muharram ba mujjug maamu koor mooy weeri tagg yi wax na itam alaya lil muxtaari xayru salawaat min rajabin lil xatmi duna hafawaat warlu naa ay julli ci yonante bi yoo xam ne rajab lay tàmbale ba mujjug at mi di mujjug tabaski kon li tàmbalee rajab di ndayi koor ba mujjug tabaski ñooy ati salawaat yi kon day mel ni xasida gi kon di Nuuru Daarayni ndax xasida ak salaatu la xasida ak julli ci yonante bi la kon da ngay daal di xam ne ci juróom benn weer yooyu la ko taalif ñu mujj yi mooy muy ndayi koor ba tabaski mooy xasida ak julli kon loolu rek di lu mat a taxaw julli ci boppam rek xam ne julli ci yonante bi rek beneen téere boo ko gisoon ak foo ko mën a gisee
julli ci yonent bi dafa am solo loolu. Sëñ Tuubaa wax na ko nee na amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ayi fa huwa ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fard faltanta bihi. na nga xam ne julli ci yonent bi lépp looy def di ko jaamoo yàlla gannaaw yim la gàll farata yi moo ci féete kaw moo ci gën a màgg moom julli ci yonent bi. kon nga xam ne kon da ngay daal di déggee foofu ne kon xasaayid yii Sëñ Tuubaa di jullee ci yonent bi gannaaw jaamu yàlla yi nga xam ne dala koo gàll moo ci gën a màgg kon. mu ne qad nasta cheikhuna sanusiyu sharif radiyallahu wa rabbuna latif. lii ma wax nag imaamu sanusi ma ko wax. ndax nee na bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi l fata li qurbil hibbi. nee na li ko waral mooy imaamu sanusi nee na salaatu ala nabi moom rek moo mën a doy wuli sëriñu tarbiya. man nga cee jàpp maanaam mu fala sëriñu tarbiya mënoon a àggale mu àggale ndax nee na day xëcc jaam bi jëmee ko ci mu gën a jege borom mu salaatu ala nabi. nga ne li ci nekk kenn xamul nu mu toll. la ca jiitu mooy ndigalul yàlla la sunu borom dafa digle ne nañuy julli ci yonent bi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon julli ci yonent bi moo tax ñu ne dundu nit ki moom farata la ci benn yoon. ni julli doon a farata dundu nit ki moom farata la ci benn yoon mu julli ci yonent bi ndax yàlla da koo digle. lu mu gën a bari nag nga ne li kenn xamul nu mu toll. la ci jiitu moom mooy benn bi mooy loolu la ci jiitu mooy nga ne lul jëfee ndigalul yàlla. la ca topp mooy nga ne loolu yaa ngi dëppoog yàlla lu muy def. jaam bi buñ ko laajoon lan la jaam bi mën a def. ànd koog sunu borom. mooy julli ci yonent bi. sunu borom nee na. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nee na moom ak i malaakam dañuy julli ci yonent bi. kon mënees na wax daanaka benn boobu rek. waaw la nit mën a def nga xam ne moom mook suñu borom ñooy ànd di ko def. muy julli ci yonent bi. julli yàlla ci yonent bi nag yëkkati le ko ak kañ ko bu lee julli jàmm bi nag ñaanal ko lay doon ak yàlla yëkkati ay dara jàmm. baneen bi nga xam ne ngëneel la julli ci yonent bi mooy képp ko julli ci yonent bi dañ la yëkkatil fukki daraja faral la fukki ñaawteef fukki bàkkaar maanaam loolu rek mooy tax jàmm bi texe jàmm bi bu ay tooyaa ba mu yokkoo ay ñaawteefam wàññi ko loolu moo koy indil texe ëllëg. bokk na ci ngëneel julli yonent bi itam day waral am ram moom ëllëg day waral yonent bi rambu leen mu am ram kii julli ci moom da koy rambu. bu ko defee julli nga xam foo mën a jullee ci yonent bi rek ngëneel yooyu mën nga ko am. waaye nag rawatina na nga julli ci yonent bi ci xasaayidi Sëñ Tuubaa yi ndax Sëñ Tuubaa moom daf ne xasaayidi faaqat xasaayidal kiram li mu bind moom moo féete kaw lu keneen bind ci nit yàlla yëpp. nee na samay xasaayid moo féete kaw xasaayid yi ñu baax ñëpp. wax na itam ne lu dul alquran ak xadis wax yàlla ak wax yonent bi samay wax a ko féete kaw. man Sëñ Tuubaa wax na ko nee na itam wajal kitaabati wax na ko ci biir téere bii wajal kitaabati ila allahi ahabbu min kulli xatin wa ila al maahi al ahab. na nga def sama mbind mu gënal la mbindum kaneen. te Sëñ Tuubaa dafa wax ne lépp lu mu bind moom wax ko nam ko bind ne la amee. loolu nee na suñu defal na ko loolu wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kadabtu. nee na sunu def na lu ma bind rek na ma ko bind ni la amee. loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. bu ko defee nag nu ñëw ci tur yi. jëmmi turu tur yi. mooy nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni. nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni. bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. la tudd leerug ñaari kër yi. li ko tax a jóg mooy liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy far ñaari gàcce yi. bu ko defee mooy far gàcce ñaari kër yi. ba mu ko wax nañ ne sëñ bi mas naa wax ne nag ne nu ngeen koy firee nuuru daarayni leerug ñaari kër yi nu ngeen koy firee. ñu ne ko xanaa àdduna ak àllaaxira. ma leen déedéet ndax àdduna du kër. mooy lu mu ci jublu mooy leer goo xam ne maanaam lim jublu leerug ñaari kër yi mooy leer goo xam ne dalay tere dugg sawara di la xëcc ba duggul la aljanna. nee na ndax mu ne àjjana ak sawara ñooy ñaari kër yi. kon nuuru daarayni mooy leerug ñaari kër yi mu ne mooy ñaari kër yi àjjana ak sawara la ci jublu. leer goo xam dalay tere dugg sawara di la xëcc ba dugg la aljanna. am na moom daal àdduna moom yoonam nekku ci woon. waaw ndeysaan. teew nag barkeb Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Abdul Ahad waxoon. waaw ndax ne woon
li ngeen gis ci àdduna muy feeñ ci barke dafa mel ne wane woon na mi ngi mel ne ndab li dañ ko duy ba mu fees rek muy rogalaat ci rogalaat di tuuru mooy li gis ci àdduna waaye la taxoon ñuy duy ndab li dara jóge ko ci moom dara jóge ko ci kon loolu mooy wane ne moom barkeem ma yaatu ba feeñ ci àdduna teewul nag barke bu yaatu yi mooy tax moom loo ca laal ci Sëñ Tuubaa ci xasida yi li mën nga caa amee barke bu àdduna waaye la ko tax a jóg dëgg moom mooy ëllëg ni ko sëñ laa doxee woon nga xam mooy li rogalaat ci bool bi rek moo feeñ waaye la taxoon ñuy duy bool moom mooy ëllëg waaw ni mu ko waxee xam nga sëñ Bassirou natt na ko mi ngi wax Cheikh Ibra Fall ne ko bi muy jaayanteeg moom dafa mel na ñaar fukki fan yi sax xanaa du sori. waaw dama tey la sax. waaw mi ko ñaar fukki fan yi koor gi. nee na sëñ Bassirou sëñ bi daf na ko sama yitte du àdduna. yàlla la ak kërub ëllëg. nee na sëñ Tuubaa tegal ko ci ne ko am mbaar sax bu ko séntu ci àdduna bu ko fi séntu waxuma la kër ak njaboot. te gis nga ne sunu borom ku defal teraanga Cheikh Ibra ci àdduna. loolu mooy wane na rek li sëñ Blaat waxoon rek barke buy ragalat bay tur rek. waaye sëñ moom léppam ëllëg la. waaw bu ko defee xasida yi kon. waaw kay waaw baax na naa la bàyyi nga àggale si tur bi ñu doog loolu mooy tur yi. bu ko defee jamono ji itam. waaw loolu sax si laa doon bëgg a ñëw. ndax xam nga wax nañ xasida gi tuuti ak yooyu waaye jamono ji sëriñ bi di taalif xasida yi ak xaal bi mu koy fekk ak yooyu yëpp day am solo te day mel na tamit day feeñ ci xasida gi waaw kay daanaka foofu laa doon bëgg a ñëw mooy jan jamono la sëriñ bi taalif xasida gi fan la ko taalifee ak ci ban xaal la ko fekkoon. jërëjëf xaal bi moom boobu mu dem na ba sës rëkk ci borom ñuy waxee ci biir xasida yi maa gis na boobu dem na ba sës rëkk ci borom ñu ci Nuuru Daarayni jamonoy Jurbel itam nañ wax ne fala te it nuru na ko ndax dañuy gis ci biir xasida gi muy tudd ati njaareem di wax sunu borom nangul na ko li ko tàmbalee asach loolu wax na ko lu bari naan qabiltani min asachin li bal sachi munabbihan fi daka amal lathachi asach mooy tàmbali liggéey bi jamono yi gannaaw moom anta sa di tuuti li ko tàmbalee foofu ba bal sach ba lasach nangul nga ma yooyu ati njaarim la lasachin la ñu njaarim ba wam sach xam nga kon ati njaarim yooyu mu ciy tudd kon wane njaarim la am nañu wax sax ne ñaareet la fi amaat ci mujj gi la kon daanaka ci mujj gi mujj ataa def Nuuru Daarayni moo tax ñu wax ne at mi ngi ko taalifee xéewal yi bari woon na lool ci réew mi ci bari nga xam ne kon xasida yi barkeel gu mu barkeel xasida yi gannaaw géej gi itam jafe na ci nga gis gu toll nii mu toll waaw nii mu bëree bari mu yaatoo maanaam waaw loolu it yéem nañu si daal ndax xasida gi ni mu bëree dem ba mat ay 300 pages wala yu mel noonu waaw loolu lu tax sëriñ bi bindee ko noonu waaw loolu moom mooy ginnaaw moom waxtu bu ne day jëf ci kaw ndigal loo xam ne lu muy seq ak yàlla ak yonente bi loolu mooy indi ay mbiram loolu la cay feeñ ci lu baree bari ab liggéeyam lépp rek loolu moo cay feeñ moom lu muy def rek da koy defee ci kaw ndigal ak diggante yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay munaajaat lay doon yoo xam ne am na ca lu nit mën a xam am na ca lu nit mënut a xam mbóotam la diggante ak borom lay doon kon ci wàllu googu moom maanaam ati njaarim la day mel na itam mi ngi ko taalif diggante xam nee naa la ati maanaam xasiday salawaat yi ngi tàmbalee rajab ba dul xijja bu tabaski gi it mel na ne diggante rajab ak shaaban la ko taalif ndax dañ ci gis mu jëriñ ciy tudd bu dee rajab bis mi ngi wax washhad li allahumma fil fardi rajab yaa man yaqudu li bihi aada ajab yow mi nga xam ne wammatal nga ma loo xam ne moo gën a kawe ci lépp lu jéem moo ci gën a yéeme maanaam mu am lu muy seeral boromam bi annani anka raditu jidda wa an shafi'an qad azala al kadda nanga ma seeral ci bisub rajab maanaam ci fard rajabul fard bi rajabul fard li tax ñu koy wax rajabul fard mooy xam nga ashhurul hurum ci la bokk ñeenti weer yi te ñett yi dañoo tegaloo mooy dul qa'da dul xijja muharram diggu tabaski tamxarit rajab xaw a sore ak ñoom moo tax ñu ne ko rajabul fard moo tax washhad li allahumma fil fard rajab ci rajabul fard bi nag ma ci seeral ne gërëm naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiddan gërëm loo xam ne nag amul fu mu yem waaye loolu ci njaal benn ga la ca biir téere ba ca mujj nag ci biir téere bi ñu gis mu ciy tudd Shaaban nag lu bari turu yàlla yoo xam ne sax da koy rabbe Shaaban turu yàlla bu mel ne shin si tooy si baa bi ayin bi maanaam shin si tooy yi ayin bi baa bi alif gi naan laam gi mu indi tur yoo xam ne day tàmbalee noonu def na lu mel noonu ca Bichir xam nga waaye fii def na ko fi lu mel ne nabbëhtanii
tambiha shakirin alim baqin ilaya nafa qaada bi ulum nga xam ne shakirin ji mooy siin ji tur yàlla la alim ji mooy ayin ji baqin bi mooy baaga an nafa moom mooy nun ga qaada bi ulum nga xam ne chaabaan bi moom la ko tënk maanaam ñeenti turu yàlla di shakir alim baqin mooy nabbëhtani tambiha shakirin alim baqin ilaya nafa maanaam ñeenteelu xaraf yi mu def ko nafa muy njëriñ muy nuunu chaabaan dafa mel ne da koo leeral ci baydoo ca topp andi chaabaan ci boppam laka alaya shukru min chaabana wa qablahu wa baadahu qurbana kon loolu wanaan ne kon diggante rajab ak chaabaan mel na ne ci la ko taalif lii wane ne ci mujj gi la itam da ngay gis mu ci waxin woo xam ne waxin wu daw yaram la day wane ne ci mujjëm la muy di ñaan sunu borom naan ko na nga ma fayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa an yajzil muntaqa xayran yafuq fi lxaali walmaali ya xayra rafiq nang ma fayal yonente yëpp wa an yajzil anbiya wal mursalin xayran kathiran wal tazid bil akmali nang ma fayal saxaaba yi wajzi saxaabata xuyuran anni ak malaaka yi maa al malaiki maan bil manni nang ma fayal sama ñaari wayjur ak képp koo xam ne sama mbég-mbégam la wa an yajzi walidayya wa jamia man sarrahu bishri xuyuran ya sami di ñaanal jullit yi maanaam ne ko wàllu yi yëpp ak xeetu yonante bi na nga leen defal yërmande warham jamia al awliya wal umma wal takshif alladi atara min umma nga xam ne day mel na daal liggéey buy bëgg a jeex mi ngi ci catul liggéey ñi nga xam ne ña ko sunu borom defaloon tawfeex ñun ñëpp mu leen tudd di leen kii baxaru bi itam baxaru rajas la ñi nga xam ne xasaayit yi xam nga am fukki baxaru juróom-benn yoo xam ne arab yi ñoo ko tënk képp kuy woy jël ca yooyu baxaru bi nag baxaru rajas la nga xam ne mooy ci la waaye jaana xasa yi salawaat yi ci bari ci la leen waaye xasa yi salawaat yi moorub daara yi ni jalibul maraaxib mafatihul bishir taysirul asir xada ay xul fadail yooyu yëpp ci baxaru bu leen waaye muy baxaru rajas ne sëñ Tuubaa sax li ëpp moom ci waayam baxaru boobu la ko def sëñ bi foofu laa bëggoon a dugg sax ci technique bi maanaam ni sëriñ bi tënkee xasida gi noonu nga wax tàmbale nga ci tuuti noonu mu ràbbasante baat suñ borom yi nga xam ne sëñ bi léegi-léegi tamit bu daan bind da ci wane lu bare day wane ak gisuñ borom waaye day wane ni maîtriser gu maîtriser langue beeg grammaire beeg yëpp nga xam ne ñaar ya lu xasida gi bari lu gudd it daanaka du wàcc benn yoon baxru bi wala waaw lool yow lan moo la gën a yéem ci xasida gi ak nu ko sëñ bi bindee waaw sëñ bi moom bu dee xam-xam boo jëloon sëñ Tuubaa dong ak xam-xam xam-xam kese teg fële baatin baag cërub yàlla ba yëpp day bokk ci borom xam-xam yi gën a mag wala mu koy ci kaw ba fi mu ne nii boo delloo ci mbindam loo dégg-dégg arab da nga ca fekk baat yoo xam ne doo xam lu muy firi lu fekk delloo ci dictionnaire yu mag ya naa la jox misaal docteur Abdou Lahad Sané nga xam ne moom ci ñi gën a maîtriser langue arabe mën nga ne ci la bokk ci réew mi boroom xam-xam bu mag la sëñ Muntaxa sax da koy misaal ba naan daanaka Malik muy doxal imam Malik xam-xam parce que waxal na boppam ne bi muy firi xasida ak bax-baxa nee na fekk na ci fanweeri fanweeri baat ak nangam yoo xam ne xamut lu ñuy tekki ci maajim yu mag yi dictionnaire yu mag yi ci la dellu soo ko xam ne kon xam-xamu sëñ Tuubaa moom boo ko doon seet baati arab la baati arab la kon wàllu xam-xam moom loolu nag moo fees dell xasida yi ci ni mu koy xereñeek lenn daal loo ciy gis loo xam ne moom sa xel da nga ci xel yaar moom du am waaw du am ni mu koy xere bi mu ci war a itam mooy ni mu koy rab bi xam nga boo gisee bi muy tàmbali xasida Nuuru Daarayni yi dafa indi ay sunu borom maa ngi koy wax léegi ya muy digle ñu julli ci yonent bi boo demee am na xasida yoo xam dafa day indi jëmmi aaya yi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتخى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتخى المصلي boo demee ci Jaalibul Maraaxib da ko fa andi ci njëlbéen bi Mafaatihul Bichri noonu da ko fa andi ci njëlbéen bi di wane ne lii muy bëgg a def suñu borom moo ko digle fii nag dafa andiwul aaya ji waaye da koo rabb ci biir bëy da ko ci rabb ci biir xam bu ne fi mu tàmbalee xasida gi alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi il muntaqa al musalli loolu mooy fi mu ne sunu borom day julli ci yonent bi الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتخى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتخى المصلي daal di julli ci moom daal cee teg wa amara al amlaaka aydan bis salah alay zaidan bi dalika wala
xam nga alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqal musalli sallallahu wa sallam alayhi allah ila alihi wa sahbihi wa man walaahu bu ma waxee loolu mooy maanaam yàllaa ngi julli ci yonent bi teg ci wa amran am laaka mooy malaaka yi tamit yusalluna ala nabi ñaari bayit yooyu mooy inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi waaye yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi mu teg ci thumma ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba bam nag mu ne ci nun nag mu jëmee ci ñun ndigal li loolu mooy tolloog yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman loolu da ko cee rabbu ba tey ci biir mu rabbi ca xadis ba yonente bi di wax ne ku julli ci man benn yàlla julli ci moom fukk loolu it wax na ko ci biir wax ne yaa man yaquudu li musallin marra yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra alayhi ashran qad tuniiru birra yow mi nga xam ne képp ku julli ci yonente bi benn nga julli ci moom fukk yaa man yuwassilu li ashrin mi'a bi jaahi yaa man xama an sayyi'a yow mi nga xam ne ku julli ci moom fukk nga julli ci moom téeméer ni'ma shafi'un man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata yonent bi baax na yonent wi bu baax boobu nga xam ne ku julli ci moom téeméer sunu borom julli ci moom fukk junni waaw mu ne ku julli ci moom junni nag ku moom kooku moom àjjana mooy këram walladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa wa fil jinaani yulfa nga xam ne kon mafhumul aaya ak mafhumul xadis la jël rabb ko ci biir mu andiwut xadis andiwut aaya ji waaye da ko rabb ci biir xasida gi kon defee naa mënees naa ki bu ñëppee nag dugg na ci biir xasida gi nuuru daarayni fi xidmati alxaami an ilaarayni bismillahi arrahmani arrahimi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman waaw foofu laa bëgg dugg léegi ñu dugg carrément ci xasida gi ni ko sëñ bi wooyee ni mu demee fi mu tàmbalee fi mu daaneele étape yu mu ciy jaar ak ngëneel yi nga xamante ni mi ngi ciy feeñ ak yow nag sa jàngatuk bopp lan moo la yéem ci xasida gi di Nuuru Daarayni waaw ni sëñ bi bind xasida gi am na turu yàlla yu muy jëfandikoo xam nga day ci xasida mi julli yëpp day tudd yàlla ñaan ko mu julli ci yonent bi di tudd it ay turu yonent bi xasida gi turu yàlla yi mu fi gën a jëfandikoo xam lu bari andi na leen moom mooy allahu ak arrahmanu ak arrahim allah mi mooy ismu taati arrahmanu rahim léeg-léeg mu boole leen allahu yaa rahmanu yaa rahimu teg ca lam ca teg léeg-léeg it mu ber ko andi yàllaahu julli ci yonent bi andi waneen bayit wa salli yaa rahmanu andi waneen bayit wa salli yaa rahim yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa léeg-léeg daal mu boole ko def ko benn bayit léeg-léeg mu détaillé ko nga xam ne léeg-léeg mu ber leen benn bu ne bayitu boppam yàllaahu wa salli yaa rahmaanu wa salli yaa rahim mu def noonu léeg-léeg ñu ëpp lu mu leen booleel yeneen ñaari tur yi ëpp yu mu leen booleel mooy maliku ak quddus biir xasida bari na ci lool yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa la koy daanale lu bari ca kon demee nag gannaaw allahu rahmaanu rahim dafa mel tur yi ëppaat ci biir xasida mooy al maliku ak al quddus loolu moo ëpp la lépp ni ma la wax léegi rek day dellu ci Sëñ Tuubaa moom xekma bi muy defee lépp day teg ci ndigalul boromam nga xam ne moom tur yooyu ndax xam nañ ci ñoom ay jagle yoo xam ne dañ koo jagoo wala waaw turu yàlla yi moom maanaam asma wallahi al husna boo ci maanaam yëpp sax yonent bi ne woon na sunu borom am na juróom-ñeent fukki tër juróom-ñeent yoo xam ne ku leen mokkal dem aljanna yëpp seeni ngëneel la benn bu ci na nag ci yii bu ci ne am nañ jagleeg boppam wante ñoo bokk lépp waaye bu ci ne am nga jagleeg boppam goo xam ne moom goo xam ndax guy bàkk yàlla malik moom mooy bi yadihi mulku ala kulli shay'in qadir malik mooy malikul xaq buur bi nga xam ne moom buuru dëgg la quddus mooy ab sellaa kon koo xam ne dara lu dul noonu jegewu ko mooy sunu borom kon ci bàkk yàlla bàkk sunu borom ci la jëmee turu yàlla yi muy jëfandikoo buñ demee ci yonante bi gannaaw Muhammad te turu mag bi mel na ne turu ci gën a jëfandikoo nga xam ne am na ko ci lu bari mooy turu muntaqa alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiil muntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiil muntaqa almusalli muntaqa bari na lool ci biir xasida Nuuru Daarayni gis nga bi muy ñaan sunu borom ne ko nag ma fayal yonante bi duf naa bayit bi léegi muntaqa la jëfandikoo wa an yajzil muntaqa xayran yafaq
bi mu koy ñaan ne ko nag ma defal samay aada sama jëfi aada rek waxuma samay jaamu yàlla sama jëfi aada rek mu féeti kaw jaamu yàlla yi nit ñu baax yëpp muntaqa la jëfandikoo wajal bi jaahil muntaqa aadati fawqa muna ibadika saadati bi muy ñaan boroom ne ko na nga def itam na maam na ñaan yàlla mu julli ci moom julli goo xam ne day saxal mbég ci yonante bi muntaqa la jëfandikoo salli salaatan li tuxallidul bushar lil busharatan lil muntaqa xayril bashar boobu de moom mbégte boobu moom wuyu na sëñ Muntaxa kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te yor wax dëgg yàlla moom foo ko fekk mbégte moom bi muy laaj ñaan borom bi ne ko nanga ma seereel na jaamu yàlla la liggéeykatub yonante bi la foofu bu muy tudd yonante Muntaxa la jëfandikoo washhad li allahumma fil fardi rajab yaa man yaqudu li bi ala ajab bam moom bi annani anka raditu jidda wa an shafian qad azara al kadda waxoon naa ko léegi lam ca teg mooy wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa alladi siyadatu wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa alladi siyadatu tadum wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa alladi siyadatu tadum an wa xaadimul muntaqa mooy ñëw foofu ba muy ñaan borom ne ko nag ma defal sama dund muy sàmm alquran di sàmm xadis di sàmm diine muntaqa la jëfandikoo bu fii wajal xayaati wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani bil ayati ak masaral xadis wal ayat fu ñu ne muntaqa la fay jëfandikoo ba muy ñaan sunu borom it ne ko nang ma defal sama dund di mbégum yonante bi comme tu ngeen foofu it muntaqa la jëfandikoo wajal xayaati busharan lil muntaqa gis wa sahbihi mbawit tuqa ba ca mujj ga noonu la toppe xasida gi lépp ba ca mujj xasida gi day indi muntaqa lu bari ba ca mujj ga mi ngi wax ñaan sunu borom nang ma def ci biir xolub yonante bi ak xolub saxaaba yi foofu muntaqa la jëfandikoo di ko yonante bi wa fii fuaadil muntaqa wa ida sihaabihi jaxal ni sururam da jida kon dafa mel ne sëñ Muntaxa lam nattali woon ne sëñ Saaliw moo ko digaloon ne kon na ko jàngal nooru daara bi day mel ne xamoon na ne kon am na ci am na ci cëru boppam ak ñoom ndax tur boobu daal la sëñ bi daana gën a jëfandikoo ci Muntaxa xasida gi itam xasida ak salaat ni ma ko waxee julli ci yonante bi la julli na ci lu mat téeméeri yoon ak juróom-ñeent fukk ak ñaar kon boo jàngee xasida yi moom julli ci yonante bi lu toll noonu nga xam ne kon gis nga rek la mu waxoon ci sama la waxoon sànq boo jullee benn fukk boo jullee fukk téeméeri junni moom njëriñ la gën a xam ko mu yem boo jàngee nooru daara bi junni ko téeméeri yoon ak daanaka ñaar téeméeri mu wàññi bu ko defee julli gi muy julli yonante bi da ciy lëkkale ay ñaan yoo xam ne yow mi koy jàng na nga xam ne ñaan yooyu mën na la topp ñaan yu am solo yoo xam ne mën na surtout andi lépp waaye mën na sa andi bokk na ca bu nee yàlla na nga julli ci yonante bi julli goo xam danga ma ca defaaleel nangam noonu la koy wax julli ci yonante bi julli goo xam ne nanga ma ca defaaleel nangam moom nag maanaam mel na koo doon yónni rek demal barab sàng waaye yóbbaaleel ma lii yu mel noonu salli salatan taturul xusaada li xëri nax yi taminaxul fasaada na nga julli ci julli goo xam ne danga ma dàkkul way añaan yëpp ni sa ñëpp laat waxoon naan mooy koo xam ni ko yàlla def neexu ko woon na sëñ bi ñaar rek ñoo fi am koo xam ne xamu ko ak koo xam ni ko yàlla def mooy ko añaan li sëñ bi di ñaan gi am na fu mu naan salli salatan kulla fasidin tasuq ri daati lii tuddi moo rek xasuq dafa naa commerçant yi itam bayit woowu yaakaar naa yàlla mën na cee def mu def barke ci ndax nee na ko na nga julli ci julli boo xam ne gépp ku yàq dana ko ñor di jëmee ko faneen fu dul man te da nga ma saxalal nag bénéfice ak marché bénéfice boo xam ne bénéfice lay doon mooy tonowu sama marché tonowu fu ma togg ci barkeb liggéey bi sëñ bi defe naa bayit woowu itam lu mat a fonk la salli salaatan kulla fasidin tasuux li gayri zaati li tuddimu ribha suux bila xurujin ma salaamin faayiqi li yajuudu abadan bila yaqiin salli salaatan kulla fasidin tasuux am na fi wax salli salaatan waahiri tukammilu mujammilan wa baatini tujammilu na nga julli ci julli goo xam ne da nga matal sama zaahir ni nga defee sama baatin sama baatin ni nga waxee wa zaahiri wa baatini tawaafaqa nga xam ne ko sëñ Mbay Jaxate di taggi sëñ Tuubaa ne ko ku dul yow bu wet gee setee gee tilim bu wet gee jotee sëkk it gee du jot ne ko sa wet yëpp a set yow sa wet yëpp a jot bëggal baarakallahu sab kim amut nga xam ne sëñ Tuubaa moom ni biiram mel ni la biteen mel wa zaahiri wa baatini tawaafaqa loolu ñaan na ko fii boromam
ñaan na boroom ne ko salli salaatan la tazaalu fatiha abwaaba jannatin lana bil fatiha salli salaatan la tazaalu fatiha abwaaba jannatin lana bil fatiha ma salaamin saarifin li xayrina abwaaba niiraanin wa yubxi xayrana na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne du dañ mukk di ñu ubbil bunti aljanna kon day xasida nga xam ne kon foofu xasida gu mën a jëlee ak taxe ndax loolu it da ko ci ñaan na ko ci biir salli salaatan li taqulu darkama qad faatani tamlaw qalbi xikama na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne lépp lu ma rawoon danga ma ko dabaatalal nga xam ne kon boo jàngee Nuuru Daarayni boo ko dee jàng day mel ne lépp lu la raw ci sa dund ci lu baax rek yaa ngi koy dabaatal ndax suñ bi ñu koy ñaan ci biir te nee naa la wax na ne wa annahu jaala ma katabtu kama katabtu wa ma katabtu suñu borom def na lu ma bind rek defee na ko dama ko bindi loolu la sëñ Tuubaa wax muy julli ci julli yoo xam ne daanaka day kawe na fi wax salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaadali namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya yaa dal arshi na nga julli ci bi julli goo xam ne day dem ba aras mu fees ko dell arsh bu ko defee fees dell itam kursi maanaam dafa jëkk na nga julli goo xam ne day fees dell asamaan fees dell suuf yéeg ba ca kaw mu fees dell aras fees dell kursi loolu salaatu wa salaam loolu kenn xamul fu mu yem yi kon salli salaatan tamla wa samaa wal arda yaa man xaadali namaa maa salaamin yartaxi lil arshi wa yamlaw al kursi yaa dal salli salaatan tamla wa samaa wal arda yaa man xaadali namaa maa salaamin yartaxi lil arshi wa yamlaw al kursi yaa dal farshi salli salaatan maa amiltu tarfa'u lil arshi wal kursi yaa man yarfa'u naka julli ci yonent bi julli goo xam ne daana yéeg dem ba arsh ak kursi waaw moom lu fa àgg kenn du ko delloo lu ñu nangu lay dem maasal ala alladi safayta bi tafakkuri hatta xadawtu fi la'alaka askay sunu borom na nga julli ci yonent boobu mi nga xam ne moo sellal samay xalaat waaye nag yonent bi nga xam ne maanaam na nga ko def ndax mujj naa ne ci noon yi mel na ab quartier la ci biir noonu bañ bam noonu yóbboo mën na ci seen biir kenn nit la waaye mujj naa mel na ab quartier nga xam ne mbooloo la noonu la ko suñu borom may woon doole ci kaw noonu yi noonu la wax na ko ci biir xasida gi nga xam ne gannaaw bu mu ñibbisee la wane loolu am na foofu mu wax salli salaatan bi salaamin yarqayaan lil arshi wal kursi fawran yurdiyaan suñu borom na nga julli goo xam ne day yéeg ba ku fawran nag yéeg nu mu gën a gaawee dem ba arasa kursi nga xam ne xasida gi daal kawe gi mu kawe moom daanaka mënee su koo misaal salli salaatan bi salaamin yarxayaan lil arsi wal kursi fawran yurdiyaan ala alladi lahu xilaami wal midaad salli salaatan lii tulayyinul quluub da nga julli goo xam da nga mën nooyalal xol yi waaw sunu bu def na ko am na fu mu waxe ne waddani sigaaru wal kibaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru góor ñi mag ñeeg ndaw ñëpp sopp nañu ma lool ci nammeelu sunu borom mi nga xam ne moo leen moom loolu defe naa ko ne teg na ci sa bët moom wax na ba ne salli salaataka allati la taxturu bi baladi balaagatin qad yasturu na nga julli goo xam ne du toq ci xelum kenn ba mu di ko xalaat ba koy bind ne kon demee ne salaat yi ci julli yi ci biir Nuuru Daarayni doo ko gis fenn ko ci Nuuru Daarayni maanaam nee na ko kenn na nga julli kenn du ko mën a xalaat ba koy bind kenn du ko waaw kon noonu la xasida gi toll da àgg ci salli salaatan bi salaamin lantiha laha wala lahu ala man intaha na nga julli goo xam ne du am fu muy yem man doo yem fenn dem ba ne ko ki nga xam ne ala man intaha sayri bihi ilayka wa huwa ahmadu yaa man tawajjahtu lahu yaa samadu ne ko moom mi nga xam ne sama dox ci moom la jeex salli salaatan bi salaamin lantiha laha wala lahu ala man intaha sayri bi ilayka wa huwa ahmadu yaa man tawajjahtu lahu yaa samadu nga xam ab doxam jeex na la ko waxee dem ba ne ko salli salaatan bi salaamin yaxludaan xuluuda mulkika kulli yus'adaan day mel ne lu mu waxee ko ne ko na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne day sax ni sax nguur gi di saxe noonu la ko waxee ni sax nguur gi di saxe ni la julli gi saxe waaw ne sëñ Tuubaa noonu la dem ba ne ko salli salaatan tashmaul xayraati
muxjilatan dalaa'ilal xayraati na nga julli koo xam ne sax day gàcceel dalaa'ilal xayraat. salli salaatan tajma'ul xayraati muxjilatan dalaa'ilal xayraati ala alladi li xaada yawmal jumaa maalik tamaalimun munan wa jamaa. salli salaatan tajma'ul xayraati muxjilatan dalaa'ilal xayraati ala alladi li xaada yawmal jumaa maalik tamaalimun munan wa jamaa. mag ñi dalaa'ilul xayraat téere la buñ bindoon ci salaatu ala nabi. mag ñi moom rek lañ xamoon daanaka. waaye nee na ko na téere bii nag na gàccal dalaa'ilul xayraat. ci mën a amee. doo ko mën a amee fenn. ñaan yi ma ci ñaan it. mel na luñ nangu na. boo delloo ci biir téere bi. da nga gis loolu ndax da ngay gis mu indi wenn bayit di ci ñaan. dem ba ci kanam mu waxee noo xam day wane lam ñaanoon fay nangu na ci biir xasida lu mel ne lim ne wa allimil a'daa anni indaka laa indahum busharatun li jundika. na nga xamal noonu yi ne na nga leen xamal yow ci sa bopp ne ànduma ak ñoom man yow laa àndal ci yow laa nekk sama yu maanaam jotuma ak ñoom dara donte maa ngi woon ci seen biir. waaye dara mooy li mu wax ci asiru. asiru mal abraara xiina asiru wa zanna al idaa anni wa zanna al idaa anni hunaka asiru. da nga ànd ak ñu defee ne personnel laa buñ jàpp te fekk man yàlla laa àndal. ak nit ñu baax ñi. mu ne ko na nga xam ne ànduma ak ñoom donte maa ngi ci seen biir waaye yow laa àndal. ca biir xasida gi mu wane ne ñaan googu nangu na ndax daf ne alimatil a'daa anni indaka laa indahum bushaaratan li jundika. maanaam noonu yi xam nañu ne ànduma ak ñoom man ci yow laa nekk. ba tey ci biir xasida gi da gis muy ñaan sunu borom ne ko na nga wattoo ci man alquran wa xafad kitaabaka bi qalbi wa yadi. dem ba ca biir mu ne ko xafadta dikraka bi qalbi wa yadi. wattoo nga ci man ci sama xol ak sama loxo wattoo nga ci alquran. sunu borom wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahaafizuun. nee na moo koy wattu sunu borom ne ko sëñ Tuubaa ñaan ko ne ko na nga ko wattoo ci man loolu rek moo ne ñaan kooku nangu na. wa jëmbile nii liy jubbi jijjiti. gis nga am na foo xam dafaa wax ne wam xobbihi qasdal laga li xattay yaa man maha ma sa ani bil xattay. sunu borom na nga fegal sama loxo njuumte. lépp luy njuumte ak i neen na nga ko fegal sama loxo bu mu am ci sama mbind. fas saasa ba mu waxee bayit woo ñaan ko bayit ba mu ca teg rek mooy wane na ñaan nga nangu na ndax ma xawta an yaqsida xattu yàlla xa yaa mun dee di li nëbbi yi ba laxa fegal nga sama loxo ba njuumtee ki neen du ci am nga xam ne ba tey dangay gis muy ñaan borom ne ko nang ma may ci yow sunu borom ak ci alxuraan ak ci yonante bi loo xam ne kenn du ko am kenn du ko gis ak ku dul man wala yëpp maa laa yura li xayri fi llaahi wa dikri wa ukmi xayri ولياب ما لا يرى لخيري في الله والذكر وحسن خيري عليه صلى الله بتسليمي. waaye bu mu nee ba ci biir mu wane ne ñaan googu nangu ne kawwanta lii maa laa yura li xayri kaw fi lqur'ani wa fi lxayri wa fi nabiyyika wa abdika rasul man la bii tusul bi nga xay rasul ne ko na ma la ko ñaan may nga ma ko may nga ma ci yow sa jëm may ma ci alxuraan may ma ci yonent bi loo xam ne kenn du ko gis ak ku dul man loolu lépp di wane kon daal ne nooru daa nay ni luñ nangu la ndax ñaan ci biir xasida gi ci bayit fa sansa ba xasida gi daan jax mu wanewaat ne ñaan googu nangu na wane ne may ma nangam lay wax dem ba ci mu ne am naa nangam waaw xam nga loolu xam nga wax ñaan aw bayit bayit ba ca toppal moo ne ñaan googu nangu mu wax ci wax mu laxaa laxaa pasta lixa li xatti yaa man maa ay bi bil xatt fa sansa mu ne ma xawta an yaqsid xatt yàlla moom daal daa mel ne lu mu teg loxoom ñaan ko ba bind ko rek daa mel ne day am lu koy xamal ni ko daal li nga ñaan ma may nañ la ko mu jàllaat ci beneen waaw wala taqulu su'la waqta talab li ma lay ñaan fas waxtu wa ma koy sàkkoo nga ma koy maye loolu la sëñ Tuubaa gën kon bu ko defee nag xës rek sant yàlla sant na ci yàlla lu bari dana mat juróom-ñaar fukki yoon daanaka mi ngi ko tàmbalee lakka shukuriya bi laa kufraan te ci biir xasida balaa boobu sax li ci mujj la waaye balaa ci biir xasida gi lépp da ngay gis ne mi ngi ci indi baati sant yàlla am na lakka shukuriya bi laa kufraan yi am na lakka shukuriya yi tegal na kon andi ci lu mat fukk ak ñaar da ciy jublu da ciy junju fukki weer ak ñaar moo tax bañ jeexee mu soseel la ca lakka shukuri rabbi min muharrami li xatmi dil xijjati xatmi lxurumi لك ذكوري ربي من محرمي لختم ذي الحجة ختم الحرم سكتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد لك ذكوري ربي من محرمي لختم ذي الحجة ختم الحرم سكتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد andi shakartuka allahumma maa ngi lay sant yow sama borom ndax sant naa la ci nangam andi ci lu mat juróom
juróom-ñaari bayit lam cay junj mooy juróom-ñaari fan yi nga xam ne dañ ndax ca seen biir dajaa sasale laka shukuri alal ayyaami yaadal muxaalafati wal qiyaami bañ jeexee rek loolu la ci sasale nga xam ne kon mi ngi junj fee fukki weer ak ñaar di junj fee juróom-ñaari fan lépp ci sant suñu borom di ci indi itam ay baat léeg-léeg xasida gi amatub tënk waaye léegi day dem ba ci biir mu andi tënk lu mel ne kun fa yakun kun fa yakun tënk na ko ci biir xasida gi ci arafi kun fa yakun la jël ci njàlbeen gi tafaa tàmbale ko kafaaniyal qaadi wal muqtadiru maa hazahu min al araayal qadaru ba ca naza alil barakatal muqtadiru wala janaabi yi desa yanahu kadir loolu kun fa yakun dem na ba ci am na fi yoo xam ne it tënk na fa kazu rajabin akramani kazu rajab teral na ma tàmbale ko kitaaba rabbi innaka al kitaab man qaala fi kadalika al kitaab ba ca yaquduni maaka yaa kitaabu man qaala fi kadalika al kitaab loolu boo xoolee arab man baat yooyu la ca tënk kon daal xam naa ba noonu daal la toppee xasida gi ba ca mujj ga jërëjëf sëñ bi xam naa bu ñu ko toppee wax dëgg yàlla dina gudd te bëgg naa yi tamit ñu ñëw ci njariñ yi nekk ci biir xasida gi waaye balaay boobu dama gis bayit woo xamante ni dañ koy faral di ko moomale Serigne Saliou wala ñu ko ci askanale wala yu mel noonu te bu ma déggee ni nga waxee dafa mel ne xasida gi du sore 1925 bi nga xamante ni moom la ko Serigne bi di taalif waaye wa habliyal xilma saxiixa wal xamal as-saaliha mooy boobu dañoo wax ni mooy maanaam ñu koy askanale Serigne Saliou as-saaliha allazi yukammilul amal bayit woowu yow noo ko déggee ak lan moo ko lëkkale ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou adadi fi lfununi ya waahib almushari walmaknuni yallaahu ya rahmanu ya rahimu ya maliku ya xudusi ya mukrim ya salli salatan litusahihu alulum annafiati bika innaka alalim maa salaamin li yusahihu alamal الصالح الذي يكمل العمل على الذي خط له مدادي ما خلا من خدا ودادي لوجهك الكريم يا رب سنين عبدا خديما وكفيتني الأنين سيدنا محمد والآله وصحبه في الحال والمال bayit moom bu dee zaahir si li muy teg mooy sunu borom nag moom may xam-xam bu wér ak jëf ju baax yoo xam ne dana mot li mu bind al ilmu naafi' wala amalu saalih moom wal adabul mardi yi mooy ñetti mën nga mooy ñetti kenn yi Sëñ Tuubaa teg yoonu murid xam-xam bu am njariñ jëf ju baax ànd ak i teggin kon loolu la fa ñaan boroom xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax loolu moo bëri wi tekki Sëñ Tuubaa nag danay waxee bayit muy am wax joom day am ñaari maana danay am xam nga lu mel ne lam wax ca wasilatu rubo laka mata biye bi shukurin wa rida yaa waasi'an wasaata lii bi murtada loolu ñëpp xam nañ ne nuru na lool sëñ murtada daf ne ko yow maa ngi lay tuub ga am na ko cant ak ngërëm yow aji yaatal ji nga xam ne yaatalal nga ma ci murtada boo seetee wasil ko wax ci biir géej gi la ko taalif wax na fa loolu bayit woo ma nga ca sëñ murtada boo gisee fotoxaat yi mu def bitim réew foo dem fekk ko Sëñ Tuubaa ñu yaatal la Sëñ Tuubaa da nga xam ne nuru na ko lool donte bi murtada ji ci zaahir si moom la muy tekki mooy ci daraja yonent bi loolu lañ koy déggee waaye rek mën naa amee maanaam moom ba tey lii nga laaj ci bayit bi it lu mën a nekk la mën naa amee maanaam nag jëf ju baax ndax doom ju baax man dana tudd jëf ju baax ndax dañoo gis ci alquran suñu borom tudde fa doom ju baaxut jëf ju baaxut nooxin doomam ja noox sayyidina noox alayhi salaam suñu bof na ko innahu amalun ghayru salih du jëf ju baax te doomam la kon doon la war a ne doom ju baax na du jëf ju baax kon fii itam da yanu na maanaa doonte nag moom li ma la wax rek dañ koy bàyyi ak sëriñ bi juru boppam la waaye lu mën a nekk la li ma lay waxee ci ñaari maanaa yi mbindum Sëriñ Tuubaa bi day feeñ ci mujj xam nga ñu ngi jeexal xasida gi fi mu jeexe mooy ablin nabiyil mabda'il xitaani abqa busharatin bil ixtitaani da foofu la nuuru daari ni jeexe dañ koy boole nag yeneen ñetti xasida yoo xam dañ leen di boole ahmadu moo ko na yan yallaahu yaa ahadu ak yaa Mustafa muuli yëpp ci nuuru daari ni dañ ciy boole ñetti xasaay bi yooyu mootale ko waaye day mel ne fii la xasida gi yem donte amul subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun yooyu muy tëjewu ko waaye mënees na noo tegtaloo na fi la xasida gi yem liñ ciy tegtaloo mooy dañuy gis Sëñ Tuubaa tudd fii baatu mat xam nga mabda il xitaani nga xam ne moom mottali yonent bi loolu lay tekki waaye day léeg-léeg mu waxe ko
jublu ca yonente bi waaye jubluwaale ca matu xasida Sëñ Tuubaa dana koy def lu mel ne boo demee ca jazbul qulub wa an yaquuda lin nabi fi abadin bin nuxubi salaamayil muqarribi bi nantihal wal maxtaj xitaam boobu wana na ne da nga julli wa nga ko watal lu dul jeex waaye day wane waala itam matu xasida gi boo demee ca matlabul fawzayni wax na ko fa boole yeebu xosnal xitaami indaka mujj gu rafet mottali gu rafet la fay ñaan waaye day wax xitaam boobu itam day wane waale matu xasida ndax benn bayit la ca tegaat xasida gi jeex ba tey boo demee ca alaaman xasida gi alaaman ba mu ne la day xitaaman bi fawzayni yu rek bu dee xitaam ci la xasida gi jeexe ba ca jaalibul maraaxib sayyidina muhammadin xitaami man arsaltahu kanam bi yaada zaman ba mu waxee xitaam jooju daanaka bayit yu néew la ca teg ba mu soppee baxar bu fukk bayit rek ñaar yu daanaka la ca teg da xitaay man wa alihi wa sahbihi wa xor liman yaqaru da anzalna fi kulli zaman ba mu ne sayyidina muhammadin xitaami man arsaltahu kanam bi yaada zaman wa alihi wa sahbihi wal taaj ali dan nadama xaariqan bihi yan jaxi foofu la jeexi fukki bayit ak ñaar daa sopp bayit yi ci fii ne fële loolu rek la fa tegaat xasida ga jeex loolu de mooy wane na itam nooru daare nii ba mu ne hablu nabiyil mabda'il xitaami qabu sharatin bil ixtitaami loolu mooy wane ne foofu la xasida kon yee ca topp bu ci ne xasida ak boppam la ahmadu moo la yéen xasida ak boppam la yàllaaw ya ahadu xasida ak boppam la yaa sayyidi yaa mustafa xasida ak boppam la bu ko defee kon njariñ yi ni nga ko waxee waaw ci ñu tëjee ko njariñ yi lan la ñu mën a jëlee ay njariñ ci xasida gi ak looy baaxee tamit nag waa ëxlu xasida ndax ñoom it émission bi bu leen ñor la waaw xanaa di leen baaxee di leen gën a dénk rek ñu delloo xasida ci seen cosaan yi mooy suñ Tuubaa def la ibadatan laka wa xidmatan lahu boroom ne ko xasida yi ma bind naa ay at ala alladi lahu qilaani wal midaad muddata awaan bi xattan di sadat ibadatan laka wa xidmatan lahu li wa ci man alal war a faddala jaamu yàlla la jëm ci yow ab liggéeyal la jëm ci moom lépp nag li wa ci man alal war a faddala dama ko def rek nga jëmmi yàlla mi nga xam ne moo jël yonente bi teg ko ca kaw kon loolu rek la ñuy cosaanu xasida mooy liggéey ngir yàlla kon loolu nañ ko ca delloo nañuy jàng ngir yàlla ak di ko jaamoo yàlla sunu borom bu ko defee ak di ni ma ko daa waxee rek di xajoo murid yi nañuy xajoonte ci seen biir ndax sëñ Tuubaa fam jaar yàlla bari wax na ne waajahtu rabbi bi qilaami wal midaad wa bi siwaaha wa xamaani bi bidaad nee na jëflante na ak yàlla ci sama mbind waaye jëflante na ak yàlla ci leneen loolul sama mbind te leneen loola xamul lu mu doon keneen mën naa am ca loolu la nekk nekkul ci xasida waaye ca loolu la nekk kon kenn ku ne rek lam nekk da nga jàpp ne lu sëñ Tuubaa jëflante borom la kon loolu itam lu mat bàyyi xel la kon loolu ñoo ngi leen koy dénk bu baax di leen kañ nag di leen kañ ndax nit mënut a toog loxoy kese dëgg la kon boo góorgóorloo ba jëm ci li gën loolu moom daañu la ci kan gannaaw bu ñu sant yàlla ci ndimbalam waaye itam daañu leen kañ bu baax leen soññ bu baax itam bu ko defee itam njariñ li bokk na ca am wax na ko ci biir wax na ci biir xasida gi ne waj'al xurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir na nga def arafi xasida gi muy mbégte moo xam day leeral xoolub ki nga xam ne ci xasida gi lay jullee ci yonante bi fii jàng xasida gi nga xam ne ci lay jullee ci yonante bi na nga def araf yi muy mbég moo xam ne day leeralub xolam wax na war faax li man biha yusalli dikra wajbur lahul xaatira washrah sadra nee na képp kuy jàng xasida gi kuy jullee ci mooy ko koy jàng na nga jubal xalaatam na nga ubbi ab dënnam itam leeral ko loolu ñaan na ko ci biir xasida gi waxoon na ci ne foofu la ñuy jeexale lu rëy lu mag waxoon na ko ci biir xasida gi ne woon na nooru daara yi ne jëmmi xasida gi rek barab bu mu nekk bu nit tegoon loo xam ne guddee ni na ab taxawaayam mu jóg taxaw ci xool ba fa bëtam yem ñaari wàll yëpp nga xam day mel na ci ndànda fay la taxaw xool ba fa bëtam yem ci wàll yëpp nee na lu faatu foofu xasida gi dana ko rab donte dañ ko faa tëj ci gaal ne buñ ko tëjoon ci gaal fii nit ki jël lu toll ab taxawaayam taxaw ci xool ba fa bëtam yem ci wàll yëpp nee na ku faatu foofu parce que ci diggante boobu bëtam àgg rek ku fa faatu xasida gi rab la noonu la xasida gi donte ko jànguñu ko nga xam da koo teg noonu rek donte dañ koo teg ci gaal sax noonu la waxe loolu mu defee naa kenn xamut loolu nag ku xam sëñ Tuubaa fa mu toll borom nga xam ne lu mën a la surtout jamono yi nga xam ne moom mooy jamono yi mu sësa rëkk ci borom radiyallahu taala anhu wa jazaahu anna xayra jazaa kon nag defe naa mënees na tëj barakallah jërëjëf loolu rek yaakaar naa ni doy na muy njëriñu xasida
ndax loolu moo waxoon ne tamit ne lenn dong ko fi indi woon muy doon njariñu bindeef yi te fegal leen ëllëg sawara. yaakaar naa ni bu ñu xoolee xasida Nuuru Daarayni yi nekk ci réew mi benn bu nekk gëndaloog sa morom ba ci bitim réew, yaakaar naa xasida yi buñ jëlee leen ciy jël gars yi murid yi lañ ciy liggéey ak yu mel noonu. yaakaar naa ni kon Sëñ Tuubaa la mu waxoon ni rammu jaam ñi rek moo ko fi indi, yaakaar naa teg na li nga xamante ni moom mooy matériel yi war pour mu mën a loola mën a am. kon daal sëñ Abo wax dëgg yàlla bég nañ lool nag, bég nañ lool ci jataay bi, bëggoon nañ ko gën a xóotal waaye jataayu koor ak yooyu xam naa sax du ma la wax dara ci koor gi wax dëgg yàlla xanaa rek di jéggalu surtout mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak jataay bi ni mu demee ñu xam ne rek mbirum télé la, waaye sëriñ bi moom suñu sëriñ la toogandoog ak moom ci kaw ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. sëriñ bi ñu ngi koy jéggalu te di ko jéggalu taalibe yi rawatina waa ëxlu xasida yi, ndax ñoom dañuy bëgg it bu ñuy waxtaane xasida yi ñu am nañu mel, waaye nag jataay yi léeg-léeg day am nu muy bindoo, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. xanaa rek ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokki téléspectateurs yi, loolu ñu wax tàggoo bu du tàggoo, ndax nag des na yeneen xasida te nii ma gisee tamit ni nga waxee daa mel na wax dëgg yàlla xasida yi yaa ngi ciy gëstu, ndax ni ngay jógee ci bii dem ci bii ak yu mel noonu. kon nag dinañ amaat yeneen jataay yoo xamante ni dañuy xoolaat yeneen xasida ni ko mbokk yi di sàkkoo rek ñu indiwaat ko. ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokk yi. jërëjëf moo xanaa sant rek sant sëriñ bi rek, ndax sëriñ moom ku doon ci mbiram dara moo la ci doonale. kon liñ ci nuuru di ci nab na bi di ci doon dara ñoo ngi ciy sant sëriñ bi ci biir cant boroomam gi di leen sant yéen itam seen i taxawaay, ndax lii it wax dëgg bokk na ci li yonante bi waxoon ne nit ki bu faatoo jëfam yëpp day dog ba mu des ñett. boole woon na ca xam-xam boo fi bàyyi ñu koy jëriñoo. ndax xam nga lu ñu jël ci télé ñëpp di ko tasaare fa muy àgg. yàlla rek moo ko mën a xam. jëriñ nga lépp nag kon noo ngi ñaan mu fekk leen ci. amiin fekk ci jëwriñ ji nga xam ne itam moo taxawal lii. di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. liggéey bi di jëfeeñ waxtu wu ne. noo ngi sant bu baax di ñaan yàlla gën koo barkeel bu baax a baax a baax a baax. di sant ñi nga àndal ñëpp. sëñ Ousseynou sëñ Mbacke Mbodj. sëñ Jibi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ak leen ñaanal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon nag mbokk yi gis ngeen tey jii rek karaamatu xatti ya di feeñaat na ci li nga xamante ne moom mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa yi mu xam ne maanaam suñu borom daal def na ay mbindam mu di kéemaan, waaye yaakaar naa ne jataay buñ ci am rek day gën a kéemaane moromam. kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, doon leen fàttali rek ñu ngi si doon àndal Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Moor moom Sëriñ Moor Soxna moom Sëriñ Mam Moor Jaara mi nga xamante ni mook sëriñ bi ñoo bokk lépp, waaye nag di tamit doom ci Soxna Jabaara moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. yaakaar naa ne kooku war naa mën a wax ci xasida yi, te lim ci wax it ku ne xam na ne ab gëstu la bu wér boo xamante ni ñëpp mën nañ ci jëriñu. kon ñu ngi dellu di santaat bu baax sëriñ bi te di ko ñaanal suñu borom gën ko yàggal, suñu borom gën la dëgëral, defal la wér, yokk sa xam-xam te defal la ay xéwal yu rëy yoo mën a liggéeyalee sëriñ bi ci diine ji ak ci xasida yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen dig daje incha allah yeneen i jataay ak yeneen i boroomi xam-xam lépp jëm rek ci mbindum sëriñ bi ak yi taalifam. ñu ngi sant bu baax a baax ni ko sëriñ bi waxee équipe technique bi nga xamante ni ñoo ñu gunge woon ci njiital sëriñ Mbacke Mbodj, ñu feggoo woon ak Ousseynou ak Jibril Khoule ak Ousmane Diouf. di sant ñëpp di leen gërëm di leen dig daje incha allah ba beneen yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. نور الدارين في خدمة الحامي عن العارين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما